ma ngi sant yàlla bu baax a baax ci bi mu ñu mayaate xéewalu dellusiwaat bi fii toog ak jëmm ju tëdd gi di ko ñaanal wérgu yaram ak guddi fan, ko ñaanal liggéey gu mu sumb tamit yàlla may ko tawfiix ak tay siir bu mu mottaliku. Di sant yàlla ci bés bi nga xamante ne mebat nañ ko ba yàlla may ñu ñu fekkeewaat ko, fekkee ko, tal ko, te mën ko jëmmal. Ñëwoon tey fii mbàkke ngir ziar la gannaaw bi nga xam ne ñu ngi doon jëmbat garab, te mu méngoo ndigal gi nga joxe woon soññi ci taalibe bi baax a baax pour ñu am ci taxawaay bu mat sëg. Ñu woon sénégalais nag ay fan a ngi nii ci samedi gu njëkk ci weer wu ne ñu génn bokk setal sunu réew. Ministre yi di ci génn, directeurs généraux yi di ci génn, premier ministre di ci génn, man mii président de la République ma ciy génn di bokk liggéey gi ak sénégalais yëpp. Waaye bii yoon nga xamante ne nawet ñëw na, dañu ko jagleel gannaaw gu ñu settalee démb ñu teg ci bés bii tey di bésub ñeenti fan ci weeru août, muy bés boo xamante ne dañ ko jëmmaloon ngir di ci saxal garab at gu ne. Ñu woon nag sénégalais yi ci fan yi di settal, ñu boole ci tamit taxawaay googu ci jëmbat garab yi. Donte at gu nekk dafa am ci dëkk guñ koy defee, ren gii ministère de l' environnement ak de la transition écologique dafa tànn Touba. Waaye ku xam lan moo tax ñu tànn Touba tamit dara du la ci bett, ndax gannaaw bi nga santaanee ñu am taxawaay boobu daf fi am kuréel goo xamante ne taxawaayam dañ koy rafetlu bu baax a baax muy Touba ci kanam. Ministre bi wax ne bu ñu waxtaan ak ñoom fekk ñoom am nañu juróom ñaar fekk junik juróom ñett ci ay garab yoo xamante ne ñu ngi pare pour ñu jëmbat leen. Waaye leneen li ci teggu tamit te ñu lay ci sant bu baax a baax bu baax a baax a baax, ñaan yàlla tamit mu gën laa may wérgu yaram, gën laa may guddu fan, ndax bi ñu ñëwee fii nga barkeel benn ci garab ay taalibe yu bari dañ ko def seen yëfu bopp di joxe addi garab, ba tax na li waa Touba kanam ci am jotoon am ci ay garab te ñu jox lim ñu joxe lim gi sànq dafa gën a bari. Mu doon taxawaay goo xam nag du taxawaayu xëy na loolu gën na fësal bés bi gën ko jëmal. Ba heure bu ñu toog nii fépp ci Sénégal nit ñaa ngi jëmbat garab, kon ndigal gi nga joxe woon méngoog nag li nga xamante ne moom la gouvernement bi di def. Ñu boole àndoo ci sénégalais yépp, xooloo ñu ci ñi bokk ci tarixi gi wala ci tarixi gële, xooloo ñu ci ñi bokk ci kuréel gi wala ñu bokk kuréel gële, muy pouvoir muy opposition. Sénégal lañu woote nañ ci jëmbat ay garab saxal ko ngir defar suñu réew. Xëy na nag donte xaw na gàtt, ministère de l' environnement am na lu mot ci juróomi million ci pépinière ci ay garab yoo xam ne seddale nañ ko, te at yii di ñëw bu soobee yàlla bëgg nañoo dem ba li mat fukki million ci ay pépinière ci biir Sénégal yépp. Kuréel yi mel ni Touba ci kanam nag ci sa ndigal dañ koy joxe exemple ci yeneen gox-goxaan yépp, te dinañ ci gën a waxtaan ak ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales ci ñu fexe ba commune bu nekk ci ni ko Touba ci kanam defee fii lëkkaloo ci mairie Touba ci sa ndigal, feneen tamit ñu fexe ba commune yépp am pépinière boo xam ne dina toll noonu wala mu ëpp ko. Waaye ñu fexe ba commune bu nekk ci buñ ci dee dem fekk ne yow waajaloon nga bés bi ni ko waa Touba ci kanam waajale, ndax day tax rek li ministère de l' environnement di def bu ko citoyen yépp sénégalais yi feeloo ci loolu dinañ xam, dinañ am lu ñu bëgg, te joxoñ gi ci joxoñ digale ko njëriñ rek ci nekk, ndax ci njëriñ rek ngeen ñu ciy woo. Kon ci cant gi ñu lay sant
non lañuy santé ñepp ñi nga xamantene wuyu nañu ci wote gi ak fepp fañu mënd di nek té li ñu doraat ndax mo safi am ci wër wu né sénégalais yépp bok jogando xamna réew mi ñoko bok ni ci président de la république amé responsabilité ci li défar non le citoyen bu ci nek ci fo fété ak ci fo nek non nga ci amé responsabilité pour défar té xamnañu né ci lool ngeen ni ñaax ñu dañ gëna yaakar ci sénégalais yi gën leen déggal ndax woté mom yag ngeen ko def woné yoon bi yag ngeen ko def té xamnañ sénégalais yi déggal nañu leen motax lu ngeen ñu ci gungé rek ñu leen di gëna talal loxo ngeen ñu gën ñu gungé wat lool motax ba liñu sumb rek dinañ ñëw ci yeen kilifa diiné yi gën leen ko léralal ba ngeen xam fu ñu bëgg dem ndax bu ko défé suñu kaddu newna fu mu egg lool waye yeen fuñ ngeen wote ñu deglu le xeyna dina fekk projet bu ñu tey ni sénégalais yi gën ci japp ndax njëriñ rek lañ ci am yaakar ci réew mi kon sant nañ bu baaxa baax di wax na tamit jublu nañu ci xew mu mag muy magal bi soobe yalla dem rek premier ministre mu ngi won sama kër ba danaka minuit di waji jot te liñ doon waxtane yépp magal gi la moy naka lañuy fexé ba ministère yi nga xamantene gën nañ leen soxla ñu gëna baral seen taxaway ci li défar lepp ñu mëna bolo def réunion ci njital premier ministre ba ci fann yépp muy ci walu paj mi muy ci walu ndox mi muy ci walu sécurité muy ci walu leneen ak leneen ministère yi mo gëna intéressé ñu tok waxtane ci benn bëss ñew sét ci kilifa yi bok ak ñom waxtaan xol li war ñu bu ko défé ñu arrêté solution yi nga xamantene day ñew né gouvernement bi day xeyna ren gi xawna gatt sax té niñ ko wajalé li moy taxawayam té taxaway bi yépp moy képp ko xamantene mo nga ñew ci bëss bu mag bi nga xamantene Seigne Touba rek ko mom ñu mëna def seen magal ci nu mu gëna andé ak afia ak ci nu mu gëna andé ci jamm ak ci mucc bu ko défé yenen at yi di ñew dina fekk ñu gëna mëna waj ba problème yi am gëna néw lol ndax farata la ci ñun taxaway bobu ñu am ko pour gëna ñongalal gëna yombalal nit ñi seen ñew bi fi ci bës bu mag bobu ndax liñ ci def rek xeb nañu ko liñ ci def rek xeb nañu ko te dinañ ci gorgol lepp suñu kemtalay katan ba fi sénégalais di joggé biir réew ak bitim réew ñew ci bës bi mu bu ñëwé mu gis né que li ko état warlo ci garantiral ko mu jaamo yalla num ko tanné mu matal ko inshallah rabbi kon li la bëggoon rek yëkëti ci kaddu mbacké di la sant bu baax ci dalal bekk tawfiq bi nga xamantene biñ tuggé Touba ba tay yëg nañu né que wajalu nañu ko té mom lañ gis ci lepp assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah allazi ahdana li hadha wa ma kunna lan nahtadi lawla an hadana allah والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيجي يكتو سونو كادو تا اندي تيك خيب كروت اك نياكو كو ماتي ngir jotali le kaddu serign bi diko ñaanal mu yagg fi lol ta ande geur ba motali naalam yi nga xamne amna ko ci l'islam jep waye na li nga xamne amna ko ci liggey serign tuwa yep suñu borom may ko katana geur da dundam gep soxlo ci dara lumay liggey liko serign tuwa dundam gep soxlo ci lumay jamu ko yalla kon kom kilifa gumat kilifa war ngay xam la la yalla defal ga top ci ginaaw di diglu ay ndigam tay fexé ba lepp lu muy tar yalla musal ja kon ñi ngi yëkëti kaddu ndio ak kaddu dara jamu diko jëme ci ki yalla tecc ci bop réew mi mu nekk président de la république Bassirou Diomaye Faye di la jotali kaddu serigne bi ak nuyom ak cantam ak ngeerum ak mbolam delegation bi nga andel bepp serigne bi di la xamal ne
ginnaw bum la dalé ci Touba ni ma roko waxé fi rek ñi ngi lay sant di len ñaanal bax yaak ñi nga andal liggéey bi ndax xamna cër bi nga sédd Touba ndax biñ fi gëjé yagut bi nga toggé rek fi nga jëk jëw kon na xam nga lim doon ci réew mi xam nga fim tollu ci réew mi bis bi itam yalla def muy bisu mbalé ak ñëmbët bo xamné dañ ngeen ko xalaat diko def armu jot ak wéru jot yalla defit magal Touba guma sa jot sëñ bi da ko da def yalla def na sax moko ñëk taxawul bopam 2008 néwon ci Serigne Touba gi diko taxaw ba ginnaw mu tok ko ci loxol Serigne Cheikh Abdou Latif ñu and ko ak mom kon nak bu yalla defé yeen ngeen am tawfiix tan Touba ni ngi ko wax ci biir kaddu xam ngeen li tax ngeen tan ko ndax lu kimaani amna ci ndax Touba bo demé ci hadith ba rasulullah sallallahu alaihi wasallam dafa ne Touba sajaratun fi janna wax ne masiratu mi'atu amin neena garab ga reende ray go xamne doxok temeri adla moy keral ñep wax ne la fay meññan ma ci jugge rek moy dundal ak mam yi moy dundal ñep sen biir keur ci lañu sor ak lañu def moy Touba mom lako Serigne Touba tuddé garab gona ci aljana la kon nak bu yalla défé ngén tanat bis bi muy ci Sénégal gep waye nga tan Touba défé ko fi xamna lolu né fonku ngén fonku Touba ak yiggu ngén jëk Touba motax tabe ngén togué ba tay séni ndaw ñing fi jëw guddé bu ci di gëssu di xol lepp lo xane japp na né war ngén ko mëna jappalé Serigne bi ci liggéey bi kon mi ngi ñaan liggéey bi nga xamna sumu ngén ko tanen xélam dal na ci li tax xélam dal ci moy gis na né séni té jëpp liggéey la non lu mako wax ci lam ñoon séni té jëpp liggéey la waye né liku ci gëna ñor rek moy diiné ji nga xamné gis na né mi ngi ci yeen néna kon nak sante ak gërëm ak ñaanal rek yalla dimbali len ba yaakaar ji nga xamné réew mi am nañ ko ci yeen suñu borom may len kat nak wër ba ngeen mën ko jëf yalla def né it bi sa ndaw ministère environnement ñëwé ci mom Daoudou ngom yégal ko né ko fasta yéné ñëmbal li ñu def ko fi fa sansa fekk na la ma wax ni ma na jox ndigal wa Touba ci kanam ñu and ci yeen fekkon na naka jek nak serigne bi bam ko ci ngeel ben bañ ko ma san def sax mo da di wal bofam diko jëmbat kon xamna li ñariñu garab kon nak jappali go ngeen den ci jappale ngir fess ko yeene and ñom ak ñiñ ko andal rawati na commune Touba muski ci ñital Serigne Blaarka ak suñu mbokki baye faale ci ñital serigne amdi suñu modou mbenda mi nga xamne mok suñu cheikh Serigne Abdou Latif ma tudor legi ñoko andon kir bëgg bis bi mu bañaton rek misal mu xone dañuy jëmbat gar rek bayyi waye bal gene fe jugge wala tay ñaari fan ñett fan ñu jënd ñu jëmbat ay juni garab na tambal ni ko fandi yeb waye comme ni ko rafet lu baax di ñaan yalla agger ko jam bam doon jarignu li mi doon jarignu aduna sepp wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.